wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Vox Populi ubbil yéenekaay bi ne fi ñu toll nii nag ab peex am na Bougane Yérim ak Kader ñoom ñëpp nag bay nañ leen am nañ affaire seeni dossier nag ñu classé sans suite yéenekaay bi ne nag ne fi ñu toll nii waa Y'en a marre ca la ñu lëlu woon nag noppi boobu ak léegi génn nañ ca niki démb nag lañ dal dee jëm taskatu xibaar yi ñu ngay artu nag nguur gi fi ne ndax jàpp nañ ne lii mu commencé nag du lu xamante ni si mooy jëm kanam te duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ndax loolee nag lañ doon xeex ci jamonoy Macky Sall duñu ñëw rek juróom benn weer defaguñu ko fi sax bëgg a suli loolu nag di ko teg loolee nag jekkul jaaduwul waaye Bougane Gueye Dany ba mu sa jógee dafa yëkkatiwaat ay kaddu nag jëmale ko ci ñi nga xamante ni si ñoo ko doon déglu waaye nee na leen nag la mu waxoon jógut ca te du sa mos a jóg la mu waxoon lay waxaat lépp li nga xamante ni moom Ousmane Sonko wax na ko da koo dal day weddi sànni ko nële ndax am na ci ay leeral ay preuve yoo xamante ni si daanaka teg na ko moo tax meram bi yëpp ni ki démb gàcc na ko ci ko Ousmane Sonko ndax jàpp na ne moom Ousmane Sonko lu waral njaag moom mooy njaag yéenekaay bi nag la xewoon ca ONAS section de recherche nag sóob na ci ay loxoom gannaaw plainte bi nga xamante ne si def na contre ex Thierno Alassane Sall déglu nañ ko ni ki démb Cheikh Tidiane Dièye moom itam ak Cheikh Dièye ñoom ñëpp dégg nañ leen ci kanamu enquêteurs yi yéenekaay bi la ñu bëgg mooy loolee xew ca ONAS ci ñu waxoon ko la ñu bëgg a leeral Walfadjri Quotidien li ñu war a leeral kay mooy convocation yi arrestation yi délit d'opinion Y'en a marre mer ba futa la dal day def yéenekaay bi ne mënuñoo taxaw rek le régime bi di la révéler ay dérive yoo xamante ni mën naa ñàkk yéenekaay bi ne duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ñu jël justice bi nag di ko ngànnaayoo di ko mbubboo nag bu fexe rek di def naka si noonu ndax arrestation yi gis nag si jamono ji amul leen loo xamante ne si tegu na ci yoon boobee jamono Les Échos yéenekaay ne moom dafa bëggoon a tukki Madiambal Diagne waaye ci aéroport ba nag lañ ko bloqué yéenekaay bi ne dafa présenté passeport diplomatique yéenekaay bi ne fi ñu toll nii amuñu ko nee na mosuma am passeport diplomatique amul mosuma ko am possédé ma si passeport diplomatique waaye nag yéenekaay bi ne na ñoom moomee dañ ko mujjee téye foofee ci aéroport ba Madiambal Diagne ne ko fii moom xalaambaa mbir baajo la doo fi jaar tey doo fi jaar ëllëg élection yi nag ak la ca laxasu législative investiture Macky liste na nag Malaisie leena yee casina de Fabintou Ndiaye Oumar Youm Diouf Sarr yéenekaay bi la révolte couve au sein de l'APR ndax boo moytuwul nag foofee la ñu nar a jaaree nag féewaloo ba faw ndax mbir mi am na li siy xeeñ nag te bés bu tàkkee nag yéenekaay bi ne boo moytuwul dina jafe lool ci waa APR Bougane Cheikh Yérim Kader Dia ñoom ñëpp nag bàyyi nañ leen procureur moo def lu ni mel boobee jamono nag fi ñu toll nii waa Y'en a marre mer ba futu ci arrestation yi boobee jamono forum civil dugg na ci mbir mi ak capacité des acteurs yéenekaay bi ne fi ñu toll nii élection yu mucc ayib la ñu dal dee bëgg Direct News nag face aux dérives politiques Sonko doit faire mieux que Macky Sall noonu la ko ñëpp bëggee ndax jàpp nañu fi ñu toll nii la fi Macky Sall bàyyi woon nag du moom la ko war a continuer fañ nag def li nga xamante ni si moo di preuve de conscience gën a bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di démocratie laas yéenekaay na ma ko tuddee moom nee na état bi nag dafa wocc ba noppi lekkaat ko ndax la mu def ak li mu bàyyi daanaka booy xool dara méngoo ci yéenekaay bi dikkaat na ci parquet bi nga xamante ni bëgg na ay acte ci suba see société de Mame Mbaye Niang section de recherche nag moom dal dinaa saisir nag présidente bu chambre des notaires ni ki 24 septembre yéenekaay bi ne ba mu doon dem ca Mauritanie moom Cheikh Issa Sall tamit dañ koo bloqué ca frontière ba boobee jamono Madiambal Diagne ñu boole ko ci AIBD ne ko fii moom doo fi demee mbir maa ngoog mu ngi tàmbalee jax de jàngeen jëf ba ëllëg